lepp la kay wax kep ko ci xamanteni bi nak nek nga di law law yi wax lenen doom ku ci ñimul kasso waaw gis ngeen man ni manam dama bëgg dugg ci kasso bi waye ku tedd ki nangul waaw kima jaar du ngeen fi jaar 95 fi la nit lu ne ma fu ne ma lu ne ma dugg ci lu ne ma def ko bëgg dugg ci kasso bi ku tedd ki andu ci waaw ba fi may wax ak yeen ñi dugg kasso yep man lañuy duggal bo xam dañoo togn mo xam togn ñu lo leer na nañ buñ toll ne waxlo ma kenn waaw man ma wax leen ñom ma leen wax ni ku togn nañ ko yar xana tay ñima yeeram moy ñi doon joxe seen doom rek waye seen doom yi nak ñom eta man ñu leen yar ak daara yi lool la man waxlo ma kenn dara dal kep na ku ci ñime kasso kasso baangi ni waaw mom ku ci wax lu jar ñu japp la buñ la jappé ñun ñepp wara duggu kasso amul togn amul baña togn murik bu ci goré ku tedd ki wax nañu ni limu ñu jëlel ci tubaab yi bu ci kenn genn kasso salam la Lune TV plus proche, on s'entend mieux.